bi nga xamee ni ñëw egsi na nag fekk sëñ Massamba Sassoum Diop waxoon na sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu ne ko leeru Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam laa gis si dëkk bi te faaw jëmm ji dina fi dikk te gis naa ni bu ñëwee nag si sa kër lay wàcc bi borom barab bi egsee nag wàcc na si kër sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu ànd ak saaba bu mag bu ñuy wax Baye Ndong maxtu mi nga xam ni moom la ko tedd ki ràngoo woon moom la sumi jox ko Baye Ndong ni ko maxtu mi bu mu laal suuf sëñ Ibrahima Ndiaye daal di génn muy sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu dem sëñ Massamba Sassoum Diop ne ko dafa mel ni ki nga doon wax de egsi na. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla jëlli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen émission xam-xamle Muhammad rasulillahi Abdullahi al Yaqin ñu fas yéene waxtaane tey benn tomb boo xam ni bëgg nañ ko leeral si mbokku internet yi mbokku téléspectateurs yi ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal seen Muntaxa Bachiru xalif général des Mourides yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam sëriñ Amdi Fall Modou Menda yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdullahi al Yaqin yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam si jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ak bépp njabootu maam Yaqin saaba yeeg sëtu saaba yeeg góor yàlla yeeg mbokk taalibe képp koo xam ne rek yaa ngi si kër gi ak mboolum jurit yàlla na suñu borom defal wér ak kàttan ak gudd fan. tey nag ñu ngi fii si barab bi di barabu Muhammad rasulillahi al mahdiyu Abdullahi al Yaqin fii si Thiès ñoo gisoo si ginnaaw nii ñu nekk nii mooy barab bi fi lañ defee émission bi tey ñu fas yéene waxtaanal jëmm ji di jëwriñu kër gi macha allah yor kàddu kër gi muy Serigne Mor Ba xam naa dañuy fas yéene nuyanteeg moom tamit di sàkku mbokk taalibe yi Yaqin TV nag lépp loo xam ne bëgg nga ko xam si Mouhamadou Abdullahi al Yaqin maam fii rek nga koy xamee ngay ni abonné di partagé ndax liggéey bi gën a yaatu kon nag Serigne Mor ñu ngi lay siyaar bisimilah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda ama baxdu seydina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qaddimihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmi din rabbil alamin ama baxdu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñi topp si Yaqin TV del siwaat nañu di leen nuyu tedd di leen siyaar bu baax si ndigalu xalifa bi di suñu kilifa ñun ñëpp di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi al mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sayyidil alamin la turan yàlla na sama borom dolli ko dëgëral loolu ko bàyyi ko suñu kanam ak mbooleem rakkam yu tedd yi yëpp muy soxna Salman Aydara ak soxna bintu Suqra Aydara waaye di ziar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir nga xam ni mooy kilifa gi yoon wi nekkal fi sëriñ bi sama borom dolli ko dëgëral dolli ko ay tawféex dolli ko wér ba li mu bëgg a liggéeyal maam ju tedd ji lépp mu ànd kook ñun si ak tey bakkanam waaye noonu la ñuy ziare bu baax sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall nga xam ne moo toog tey si jataayu Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall yal na ko sama borom doole taxawatu doole ko dëgëral tey nag incha allah fas nañoo ñëw tomb bu am solo muy bi nga xamee ni ku tedd kii di Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin ñëw na caytu jëmmanteeg jëmm ji tedd dafa nekkoon muy sëñ Massamba Sassoum Diop di maamu Cheikh Anta Diop nga xam ne ku nekk xam na ko fii si réew mi fa ku tedd ka jaar ak moom ak la ñu waxante ak la fa xew lépp tey jii incha allah si loolu la ñu war a dugg di sant bu baax nag sunu technicien di sunu lépp ki nga xam ne moo yor xarala gi di Mouhamadou Abdullahi Yaqin ñang am na ko sama borom doole dëgëral te bàyyi ko xelam si liggéey bu sell bi nga xam ne mi ngi koy defal ku tedd ki. macha allah fa tabaarakallaahu si présentation bi ak leeral yi nga leeral yow tamit ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal la sunu kanam si liggéey bi ngay doxal si kër gi macha allah waaw kon fa tabaarakallaahu comme ni mu ko waxee si kàddu yu mujj yi ñuy digganteeg Mouhamadou Rasulullah Abdullahi al Yaqin ak dëkk bi naan ceytu léegi ñu bëggoon a xam lan moo sabab dem foofu ak xar baax yi mu fa wàcce. waaw
jërëjëf Mouhamadou Abdoulahi Yakhine Niang dellu si di la siyaar bu baax di siyaar mboolem mbokki taalibe yi yëpp waaye di siyaar bu baax mboolem jullit yi yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp si Yakhine TV caytu nekk na barab bu am solo si jaar-jaaru jëmm ju tëdd ji di Muhammad Rasulullahi al-Mahdiyu Abdoulahi al-Yakhine al-Mubarak sajil xaalamina turan bokk na si awliya yu mag yi nga xam ne nekk nañ caytu muy sëñ Massamba Saasum Diop sëñ Massamba Saasum Diop nekkoon borom alxuraan bokkoon si awliya yi nga xam ni tedd nañu lool si yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo toog ba bis mu daal di woo sëñ Ibrahima Ndiaye caytu ni ko damaa gis leeru Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka si dëkk bi leer gi nag bi mu tiimee dëkk bi yànj na yànj goo xam ni puso sax su ba doon di nga ko mën a for ndax leer gu mu leer mu ne ko nag penk bi lay jóge buy dugg si dëkk bi si penk bi lay jóge ma bëggoon nag nga xool soxna yi nga xam ni bàyyi nañu àdduna ñu wutal leen ay tame ak ay layu ay tame ñu daal di tame dëkk bi su ko defee waxambaane yi ñoom ñoo koy bay suñu bayee ba noppi soxna yooyu ñoo siy topp daal di lay dëkk bi ba mu set wicc waaye fépp fuñ lay tànk bu mu fa tegwaat kon bi ñu xëyee noonu lañ def daal di bay yoon wi nga xam ni moo jógee gàdd taax nga xam ni ku tedd ki foofu la war a génne biñ ko bàyyee ba mu set soxna yi tedd yooyu daal di jël seeni tame di tame di dikk di tame di dikk ba tame kër gi yëpp ak penc bi nga xamee ni dem na tuuti ba yor bi dem yor-yoru góor si la ku tedd ki nag di Muhammadul Mahdi yu Abdoulahi al-Yakhine bàyyi ko njaareem lañ wax jaal mbab lool daal di génne si gàdd taax kon sa penk ba yoon boobu la génne bi nga xamee ni ñëw egsi na nag fekk sëñ Massamba Saasum Diop waxoon na sëñ Ibrahima Ndiaye caytu ne ko leeru Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam laa gis si dëkk bi te faw jëmm ji dina fi dikk te gis naa ni bu ñëwee nag si sa kër lay wàcc bi borom barab bi egsee nag wàcc na si kër sëñ Ibrahima Ndiaye caytu ànd ak saaba bu mag bu ñuy wax Baye Ndong maxtu mi nga xam ni moom la ko tedd ki ràngoo woon moom la sumi jox ko Baye Ndong ni ko maxtu mi bu mu laal suuf sëñ Ibrahima Ndiaye daal di génn muy sëñ Ibrahima Ndiaye caytu dem sëñ Massamba Saasum Diop ne ko dafa mel ni ki nga doon wax de egsi na mun ko bisimilah na ñëw mu ànd ak ku tedd ki si dayoo ba ak tedd nga gi nga xam ni sa borom def na ko si moom bi nga xamee ni sëñ Massamba Saasum Diop gis na ko xolam sedd lool mu bég lool daal di saafanteeg moom saafante gu mat sëkk jox ko àqam daane ko nag damay ñaan nga summi sa dàll yi yu tedd yi te sa tànk yu tedd yi nga dox ko sama pàkk bi ma nga naan subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi azim noonu la ko jàppee ba mu daj kàpp bi nga xamee ni wër na nag sëñ Massamba Saasum Diop daal koy indi si néeg bi nga xam ni foofu lay jaamoo yàlla suñu borom subhanahu wa taala teg na fa ñaari lal jël ay kaamilu alxuraan teg ko si kaw lal ya daal di xabaar ku tedd ki ni ko kaamil yi de alxuraan laa teralee nii ndax ñaari lal yii benn bi Sëñ Tuubaa moo ma ko jox bi si des borom gaawaan moo ma ko jox muy maam Cheikh Anta borom barab bi ni ko na nga fonk néeg bi bu baax a baax ndax yow de doo fekk ji àjjana waaye àjjana moo lay fekk si te ëllëg boo fi bàyyi ko bu la kenn yóbbu fenn nañ la denc fii bi nga xamee ni nag tàggatoo nañu ba war a dem sëñ Massamba Saasum Diop lan la ko wax ni ko li may dégg Rasulullah yi yëpp sallallahu alayhi wa sallam wa baraka mosuma woon a xam ne dinaa dajeek jëmm ji kon kam dajal mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam Muhammadu Abdoulahi al-Yakhine dafa wax ni wa inni Muhammadu Rasulullahi jëxran wal xaqu kaana fi yaddi waxaat ni inni xaatimu nabiyina fi dunya wa imaamul mursalina fi laaxirati waxaat ni wa rabbi alamani bi hilmil haqiqati inni Muhammadu Rasulullahi
kon ku tedd kooku moo wàcc si ceytu doon ganu sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu ak sëñ Massamba Sassoum Diop mu sell ma bi ko ku tedd ki dénkee loolu nag ba nga xam ni tàggatoo na war a dem si la sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu sëñ Massamba Sassoum Diop ni ko demal gunge gan gi mu ni ko nag dama ñàkk bopp fii si sa kanam si laa koy joxe sa bopp daal di sukk àgg suuf moom sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu wax ku tedd ki borom barab bi ni ko jébbal naa la sa bopp àdduna ak alaxira fekk yoroon na fa bitig bu mag bu suwee mu ni ko bitig bi tamit ak marchandise mi ak sama jarbaat bi si biir di sëñ Ndongo Baabu ndax sëñ Ndongo Baabu mooy waajuru Serigne Saliou Baabu mu yor barab bi kon lii day indi cosaanu lu tax sëñ Saliou Baabu yor tey barab bu tedd bii loolu mi ngi bàyyi ko si waajuram bu tedd ba sëñ Ndongo Baabu radiyallaahu anhu yàlla sama borom dolli ay leeram te tan si barkeem bu baax a baax a baax borom barab bi ni nañ ko génne marchandise yi dencal ko waaye nag baraag bi bu ko kenn dajji dañ ma ko yóbbul njaareem joxal ma ko Cheikh Ibra keroog la saaba yi daal di yam na baraag bi ñi ci des yor ay ronx maanaam bu ñu ñëwee ba gis ay fiil yu gudd fiil yooyu dañ koy tóoj su ko def baraag bi daal di mën a jàll noonu lañ jàppoo bàyyi ko caytu jaar dëkk yu bari bi ñu egg seen njaareem ba yenn ko jox jébbal ko Cheikh Ibra bokk na si ku ñu wax sëñ Sidi Fall fii Pëpeen ne woon fii si Mboro nee na bi nga xamee ni yenn ko nañu baraag bi dara boppam bi da see topp dara bopp bi moo laawee ko bu fekkoon woon du woon ndigal loolu kenn waxtu ko waaye ñooñu tamit du ñu ay nit muy sahabatul kiram incha allah sunu ñaareelu xaaj bi ñoom lañ koy jagleel ñooñu nga xam ni seen tolluwaay si yàlla màgg na lool seen daraja màgg na lool cër bi nga xam ne am nañ ko si yàlla suñu borom subhanahu wa taala borom barab bi wax na ko nee na kenn ku nekk si ñoom juróom-ñaar fukki wàlliyu lay wecc ko kon gaañaa ngi noonu nee na nag ñii soo leen gisee na ngeen jàpp na ngeen am yaqin ni ñooy sahabatu rasul faqat si loo xam ne lu amul benn sikki sàkk. macha allah si xam naa sa fi nga mujjee foofu la ñuy àggale yenn émission yi muy saaba yi àndaloon Mouhamadou Rasulullah Abdoul Yakhine tëdd sa bàq ya kon nag si dañu bëggoon a xam nga tey ku ñuy ceytu sa xel dina dem si Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop waajuram la maamam wala waajuram moom la Mouhamadou Abdoul Yakhine dajale loolu foofu léegi mu bëgg xam diggante nag ñoom ak waa kër googu loo si mën a tënk rek. Cheikh Anta Diop maam Yakhine ni nga ko waxee àdduna ñëpp xam nañ ko mu nekk savant bu mag boo xam ni jariñ na réewam di Sénégal jariñ na continent am di Afrique waaye jariñ na mboolem àdduna bépp si xam-xam bi nga xam ni moom la ko sama borom joxoon tey jii ma nga tëdd surtout maamam bi tëdd ja di sëñ Massamba Sassoum Diop sëñ Massamba Sassoum Diop moo meññi waajuru jigéen yu mu Cheikh Anta Diop kon sëñ Massamba Sassoum Diop maamam la moo tax tey jii dayo bi nga xam ni Cheikh Anta am na ko muy si tubaab yi di nasaraan yi muy si naar yi di nit ñu ñuul ba tey jii bu ñu nee carbone 14 si wàllu science xel yëpp dañuy dem si jàmbaar ju mag jooju muy Cheikh Anta Diop yàlla na sama borom dolli ko ay leer te tànn si barkeem bu baax a baax a baax xam naa du ñàkk bis incha allah Yakhine TV dina dem ba caytu saytu barab yu sell yooyu ndax borom barab bi waxoon na leen armeel yi tamit nañ ko def sa penku ba xamal ni tam képp koo xam ne denc nañ la fa sa yaram araamal na sawara kon yàlla na sama borom gën a barkeel caytu si barke Mouhamadou Rasulullahi Mahdiyu Abdoulahi al Yaqinul Mubarak barke Abdoul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak barke Seydina Ibrahim maam Cheikh Ibrahima Fall Khalilullahi Babul Muridin. macha allah fa tabarakallah boo xoolee si bi nga waxtaanee si ceytu muy dëkk boobu di cosaanu Cheikh Anta Diop nekk koo xam ni kenn dootu ko présenté si Afrique noire si réew meek àdduna bi yëpp waaye boo xoolee moom day delluwaat si digganteem ak nasaraan si ak Mouhamadou Abdoul Yakhine maanaam digganteem ak nasaraan si saa su ne day firndeel ni moom wàccam gi mu wàcc fii si réew mi muy Afrique sowu jant fii si Sénégal wàcc fii si Thiès maanaam day firndeel ni maanaam lu mu laal rek leneen mënu see am ndam parce que moom mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu noo ko mën a misaal boobu noo ko mën a jàngatee.
am solo nga wax ndax fépp foo xam ne dugg na fa muy bànnu Israël wala muy naar yi lot nañ si di si jéemaat dara lépp lu mu laal tamit moo gën lu mu laalul lépp lu mu joxoñ tamit ndax la mu waxoon maa nekk sa xeexukaay ba te mbooleem nasaraan yëpp maa leen tiim waaye doyatul wax na ni sa borom dañu ko li annaka lakk mulku dunya yow de ñeel na la nguuru àdduna gépp ñeel na la waaye wa lakk mulku nasaara mbooleem nguuru nasaraan yëpp tamit mi ngi sa loxo waxaat na tamit ni jamarloo gi nga xam ne doon naa ko jamarloo ak banu Israël di nasaraan yi nee na bu ma sooboon bu fekkoon sama coobare laay topp bu ma sooboon ñoom la ñu jàpp dinañ ko bàyyi ñoo fekk si ma maanaam doon ay jullit doon ay taalibe bu ma sooboon tamit la daloon asxaabil fiili muy picc yooyu yoroon ay xalu sawara su ma sooboon tamit foofu la ñuy mujj ndax sama borom dani ma yaa ngi nii nasaraan yaa ngi nii seen nos mi ngi sa loxo lu la soob def ko si ñoom waaw lu la soob def ko si ñoom moo tax mu ne ab naar ab tubaab akum naaru bët laa yemale dégg nga li mu wax ab tubaab akum naaru bët laa yemale amul kenn koo xam ni benn mbindeef boo xam ni mën nga sama jëmm ji dara ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon Cheikh Anta yàlla sama borom dolli leeram maamam ju tedd ja di sëñ Masamba Saasum Jóob tey fee mu tëdd sa ceytu borom barab bee ko waral Mouhamadou Abdoulaye Yakhine waaw moo ko wax ni ko fii bu fi génn boo wàccee liggéey nañ la fi denc ndax yow àjjana moo lay fekk si kooku tamit ni ma ko waxee moo tëdd ba guddi gis leeru Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te bokk na si awliya yi nga xam ni sa borom gërëm na leen te wa maa yantiqu anil hawaa du waxee bakkanam ni yonante bi faaw dina dikk bi mu jëmmantee borom barab bi nee na li may dégg Rasulullahi yëpp foog mu woon dinaa jën ak jëmm ci si dayoo bi ak màggaay gi ak tedd nga gi waaw ba mu ko gisee si ajoom yëpp faju àdduna ak alaaxira moom sëñ Masamba Saasum Jóob yàlla na ko sama borom dolli ay leer radiyallahu anhu ak mboolem njabootam gi nga xam ne tëdd nañu ceytu waaw di siyaar waa ceytu ñëpp waaw du ñàkk bis insha allah Yakhine TV dina fa dem jeexital yooyu bu ko defee yëpp ñu génn ko wan ko ñi nga xam ne ñoo ñuy topp si chaîne bi di leen wax tamit ngeen gën a yokk abonnement yi insha allah ndax saa su nekk rek mbir mi day jëm kanam te fas nañ yéene lépp lu laal borom barab bi nga xam ne lépp njëriñal la adduna ak alaxira lépp yërmande la lépp aw yiw la ñu fas koo yéene bokk ak mboolem jullit yëpp ak mboolem taalib yi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu macha allah fa tabaarakallaahu fi nga tënkee rek muy di soññaat mbooloo mi ndax barab bi di barab bi nekk fii si Thiès dafa nekk barab boo xam ni dafa nekk barab bu sacré si réew mi rawatina fii si Thiès muy barab bii di barab Mouhamadou Rasulullahi Abdoulaye Yakhine ndax saa su ne rek da ngay xool misaal ni mu tëddee nii mooy si rond-point bi amul benn barab bu méngoo bu mel noonu fii si àdduna bi bu du barabam bi kon da lay leer ni kon wax ji ñuy wax almahdiyu di wax ni moom moo demoon moo ñëwaat kon loolu day leer saa su ne kon nag site bii di Yakhine TV lépp loo bëgg a xam si Mouhamadou Rasulullahi Abdoulaye Yakhine fii nga ko mën a xamee te fii nga ko mën a amee kon dañuy sàkku ngeen fexe di abonné di ko may nag mbokku internet yi mbokku téléspectateurs yi gis nañ seen taxawaay seen abonné réew mi ak li ko wër ak waa bitim réew ñëpp macha allah ñu ngi gis seen taxawaay Cheikh Demba Ndiaye tamit ñu ngi koy ziar bu baax ndax wax dëgg yàlla gis nañ taxawaayam ak Seydina Aliou Sène waaw ñu ngi koy jox wàccuwaayam ak képp koo xam ne rek ak groupe bi tamit du groupe bu soppee soxna Saybata Aydara ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay soxna si ko kii ndeysaan waaw soxna Saybata Diouf soxna Fatou Wade soxna Ngone Siis tamit ñu ngi koy Cissé ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax kon nag yëf yi comme ñi ngi si jeexantal gi seen mor la looy tàggatoo avant émission bi di may présenter li mujj si émission bi. di sant ñëpp rek lépp daanaka mat na incha allah li ñu def lépp ñu jàpp leen ni weesuwul liggéeyal borom barab bii te liggéeyal ko nag moo ñu war àdduna moo ñu war alaaxira waaw dama wax ni nag képp koo xam ni liggéeyal nga ma la doy ni ker nee na guddi laa lay fayee fu la deex nga xalaat ko Cheikh Ibrahima di ko Abdoulahi mun ko faal mun ko liggéeyal la jar nañu taal ab sébb
ba mu changé ñu rocc si ak mat teg ko sa yaram mu lay lakk doo daw doo yoqet doo yuuxu liggéeyal la jar na lool ndax da nga am pay teg ci ne ko sañ ngaa liggéeyloo ba rey waaw kon nag lii màgg na lool si yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax soxna Saybata day faral di wax ni di fàttali jaloore gaañ a jeex sa yàlla dina sawarloo gaañ a fabu jëm sa yàlla waaw kon nag loolu lañ si duggee ngir mu mën a nekk ak soññ mu mën a nekk ak royukaay si képp koo xam ne yaa ngi dëlmal ku tedd ki ndax benn baat boo si dégg rek safoo ko mën na nekk sa mucc fii si àdduna ak àllaaxira ga ñu jëm ndax léppam njariñ la léppam yërmande la nee na sama xol fees na dell ak yiw fees na dell ak jàmm fees na dell ak yéene yu rafet jëm si mboolem mbindeef yëpp ngir yërmande gi nga xam ne kenn mënu koo natt ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala boo xam ne am na si mbindeef yi kon tamit lii ñu leen di laabiré lépp rek ngir bëgg tamit yéen ngeen mën a dugg si yërmande jooju ba seen lépp nekk sa borom ñoŋal ko ba yàlla defal ñu si ngërëmal yàlla yu gën a màgg fii si àdduna ak alaxira macha allah fa tabaarakallaahu émission bi xam naa dañuy tàggatoo ak mbokk taalibe yi ak mbokk internet yi xam naa beneen tomb dinañ gën a yaatal si émission bi ñu def ci bëgg waxtaan si ceytu xam naa dinañ fa dem def benn découverte boo xam ni wax leen dëkk bi ni mel ak jaar-jaar fi mu jotoon a jaar yëpp. kon nag képp ku ñuy seetaan maa ngi sàkku ngay abonné affaire yi di gën a yaatu koor gi nag incha allah yal nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam dinañ fexe def ay plateau yoo xam ni di ko ànd ak yéen si weeru koor gi Yakhine TV ak koor gi bis bu nekk daal dinañ fexe ba indi benn émission waxtaanee si wàccuwaay koor ak digganteeg jullit ak koor geeg yooyu yëpp incha allah dinañ ko fexe waxtaan mën a seen moor di ko ñaanal yàlla yàggal ko suñu kanam soxna Saybata Aidara bintu Mouhamed Rasulullah Abdoulaye Yakhine yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér si barke Seydina Mohamed kon nag seen émission xam-xam le Mouhamed Abdoulaye Yakhine mi ngi noonu ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.